daal di 70 fois ñeent yi fan yi ñu toll mooy caabi bi gën a gaaw ñu ñaan suñu borom ci semaine bi ñu toll jëm kaw loo ci ñaan yàlla nangu ko yéen ñëpp na ngeen ko def. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi kon ñoo dikk ak yéen si ay tontu yenn laaj yi nga xam ne abonné yi laaj nañu ko ba tey rek képp koo xam ne am na laaj rek mën nañu koo laaj si commentaire yi ñu waajal vidéo boo xam ne bu jëm si loolu la di wax ne ngeen di tamit vidéo bi ndax loolu dana am njariñ lool dana tax chaîne bi gën a màgg te loolu mooy woon YouTube ne liggéey bi kat am na njariñ kon ñu bàyyi la ngeen teewloo sax. mooy astaghfirullah 70 fois salaatu ala nabi boo man 70 fois la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam 70 fois alhamdulillah rabbil alamin 70 fois ñeent yi fan yi ñu toll mooy caabi bi gën a gaaw ñu ñaan suñu borom ci semaine bi ñu toll jëm kaw loo ci ñaan yàlla nangu ko yéen ñëpp na ngeen ko def ok rabbana xfir la. bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti doon nga mën koo njëkk a am.